seetaan yooyu noonu ñu ngi fii ci almeer ñoo fii gis ngeen ko noonu ndeysaan génn àdduna ki nga xamante ni moo di Baye Zale waaye Mouhamed mooy dem kii mooy dem noonu le frère de Wally Seck mooy door yegg fii Mouhamed ndeysaan di kenn ci ñoom ndeysaan defe naa ni famille bi yëpp ñu ngi koy jaale ñu ngi koy masaw waaw c'est la famille Mohamed moo wàcc noonu Mohamed Seck le grand frère de Wally mooy wàcc noonu mooy dem noonu maa ngi seen yaa xamante ni daam seen mi ngi noonu waaw yooyu noonu ñu ngi fii ci almeer ñoo fii gis ngeen ko noonu ndeysaan génn àdduna ki nga xamante ni moo di Baye Zale waaye Mouhamed mooy dem kii mooy dem noonu le frère de Wally Seck mooy door yegg fii Mouhamed ndeysaan di kenn ci ñoom ndeysaan defe naa ni famille bi yëpp ñu ngi koy jaale ñu ngi koy masaw waaw c'est la famille Mohamed moo wàcc noonu Mohamed Seck le grand frère de Wally mooy wàcc noonu mooy dem noonu maa ngi seen yaa xamante ni daam seen mi ngi noonu waaw muy génn ak àdduna Baye Zale manager Wally Seck 30 secondes aussi du ñàkk nga yëkkati ay kàddu yu jaale jëmale ko ci famille mais aussi jëmale ko ci groupe Faramare. aw congaan nga baal ma nit ku ñu suulagul amoo droit jaale ko. ah bon loolu du diine. déedéet man li ma xam laay wax. loolu du diine déedéet man li ma bëgg laa lay wax. yow yaa xam sa diine man damay wax li ma xam man. xamal sa li nga xam ma xam li ma xam. dama lay wax déedéet kay bu ne la du diine yi daa bari yow xamal sa diine ma xam sama diine. diine kay benn la diine l'islam xamal sa diine ma xam sama diine am naa droit nga nangul ma li may wax man dooma force lu ma bëgg la wax man. mais du diine aada la déedéet dooma force gàgganti yow laa war a dimbali yow. nit ku génn àddina suulaguñ ko amoo droit jaale ko mbokkam te nit ku deewagul nit ku suulaguñ noo wax ci moom dara ci àddinaam. waaye léegi man wax du diine aada la bu dee aada la dafa waaye da ngeen may da ngeen may déglu tamit mais am na yoo xam da ngeen may déglu tamit am naa droit wax sama xalaat
yéen laa war a dimbali yéen. boo waxee dara du diine dama lay gàgganti ba pare bu la neexee nag dama la jëlal sa diine ma jël sama diine loo ko yomb na laqum diine ko fal ya diine yemal jëlal sa diine ma yor sama diine laqum diine ko fal ya diine yemal sa diine ma yem sama diine am naa droit li ma xalaat. léegi police bul jaale masawu. déedéet du question masawu sax man du question masawu du question jaale nit ki génn àddina suulaguñ ko robaguñ ko xamuñu ci moom lu leer du ma ko jaale. police bu wax loolu munoo fexe ba nga wax ñu ngi koy ñaanal yàlla mu jéggal ko mais buñ ko suulee loolu moo la war xam nga doo wax loolu lu ma bëgg la wax man dama wax loolu mukk lu ma bëgg la wax ci àddina. non dama lay gàgganti munoo c'est-à-dire boo nee yow buñ ko munoo suulagul fexe ba wax li ma bëgg la wax man nga posé question bàyyi ma wax li ma neex man nit ki génn àddina kenn jébbalu ko suñu borom ma ko jaale léegi moom bu xëy suba dekki nag ma fa laa jëm ah non damay wax non du question léegi bu xëy suba suñu dekk ko ma lu may wax non àdduna yàlla nit a gi dee te nit dañuy suul te deewagul ñi ngi suul doomu aadama te deewagul nit a gi nit mën na fatt te deewagul nit mën nañ ko dugal ci margu te deewagul yàlla mooy xool ay kiraamam yàlla mooy xool ay mbiram nooy jaalee kun suulagul du ma jaale kon suulagul bu ko jébbale suñu borom ba nga xam ne suñu borom ko suul nañ ko génn àddina ma mën koo jaale ay mbokkam mais suulaguñ ko wax guñu moom may jël ci moom di wax loo xam ne kenn di wax man mën naa ko fekk tey ci guddi gi nii kenn daa xam lan la ci àddina wala moo ko jaale nañ ko rob ba pare ba xam li may jaale kan la waaye du ma jaale kon suulagul nag yal na yàlla def jàmm yal na yàlla def sutura bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi wala daalliin amiin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب yal na yàlla def jàmm yal na Sénégal jàmm jërëjëf Seydina Muhammad wa salaam